ney buna manel waaw ñoo doon kuntiyu laajal fi ba soodaan axlu labina matal kuntiyu asrafay sarif lanu min jiyaatil ummi ci wàllu ndeyam wala xilaafun ci lu amuluguute ummu abina matatu samma bil mumna wasil fadilatil muxtamana borom mi ngëneel la ku nu wóolu la hiya bintu ismaila mooy way juram bintu ismaila najlul salili najlul habibi ibnu saxiril fadali ibnu muhammad salili seydi aboubacry il kabir dona fanadi wa zaka najlu cheikh ibrahima salili ousmane ridda al khawim najlu suleyman salili seydi muhammad al madari sadidi wa laqabu bi sarifi al akmali wa huwa ibnu abdou samad al mufadali salili abdou samad alawai wa zaka najlu ibati lay salili ahmad tabibi laswasi salili samasil makhali lakhdasi najul amiril muminina lasani salili ulali sajai lasani ibnu ali sayfi wujati lasani ibnu malayi wasmukh saydan biabizil makhdi khad yasdan ibnu alfadili abdul karim ibnu ridai ibnu alimam sari bin abi ridai ala ahmad ibnu abdirahman salili yahya almurtada saydani salili abdou khadir jeylani salili abdou khadir jeylani husbi dawari lasimi asani ni ngeen bokkeek seen maam abdou khadir jeylani yéen xuraysi ngeen sërif ngeen te dëgg yéenay paakay ñaari boor seen waay du ñee mukk waayu keneen ngir rasulullahi seen maam am di ma ca pom sidi ma ca calle abdourahman ma ca jumlay ak mbarka ma teel réer asalaamaaleykum wa rahmatullah kon léegi ñu yemale ko foofu rek ndax temps bi dafa xat dafa gàtt jërëjëf